cant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi nga xamante ni yéenay teewlu xibaar yi fii ci Dakar Instant liñ koy defee saa su nekk nee naa ko actualité mi nekk ci mim réew men benn la kenn dootu ko naatable muy doomu jàngoro bi di coronavirus Covid 19 doon loo xamante ne saa bu ñu xëyee nee naa ko képp kuy waajur da ngay gën di tiit rawatina li nga xamante ne moo nekk ci réew mi kenn toogatul kenn nelawatul waaye itam coow leeg xuloo li nitul leeg malli bi ci gën a fës dañ koy doore ki nga xamante ni moom mooy ñu gën ko xamee fële nga xamante ni ab Baay Faal la waaye itam doon koo xamante ne dafa safoo yoonu murit loor muy Mame Mor nag moom mi nga xamante ne képp ku laal yoonu murit danga koy laal moom nag dafa génn daal di jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy Alhaji Ndiaye bu 2STV waaye itam yemu ca de daal di ciy boole ki nga xamante ne mooy Fou Malade Mame Mor Mbaye moom mi ñu dippee yoonu géej gi nag daal dinay génn tontu ki nga xamante ni mooy Alhaji Ndiaye gannaaw ba samedi bi ñu génn Alhaji Ndiaye ba mu toogee ci télé boobee nga xam ne dañ doon def a téléthon mu daal di wax Sénégal nee na ñi nga xamante ni mooy sëriñ la ñu gën a favoriser que yàlla yemu ci mu ne sëriñ si képp koo xamante ne sëriñ nga dafa généraliser képp koo xamante ne sëriñ nga rek na nga jug jël sa kurus ñaan doomu feebar bi bu ko defee rek mu jóge fi ndaxte Sénégalais dafa mel ne sëriñ la na gën a gëm mu doon loo xamante ne metti na ko moom Mame Mor Mbaye yoonu géej gi Mame Mor nag daal dinay tontu ki nga xamante ne nee na moo di Fou Malade nee na ko kenn naw loolu la kenn respecté wu la du ma la tontu ndaxte gis nga li nga xamante ne ba nga ko defee ba nga ko waxee gis nga li la képp koo xamante ne ab Baay Faal la képp koo xamante ne dafa gëm Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul lan la tontu yow Fou Malade gëm nga ko yow Alhaji Ndiaye nag duma wax ak yow benn yoon ndaxte am nga lu la doy Mame Mor nag daal di génn yàq leen lu mel ni xamee image yi ak vidéo yi di daw suñu naataango yu sans limite di ñu koy xam leen waaye ba tey ba Mame Mor paree am na ko ci daal di feelu moom nga xamante ne moom mooy Mbaye Guèye Sylla Mbaye Guèye Sylla nag ma ngay tontu Alhaji Ndiaye naan kan dangaa fuy dangaa beew te xamoo ba ngay gane si àdduna sëriñ moo la tudd te bis booy génn àdduna sëriñ itam ñoom ñoo lay jullee bu ko defee rek mu nekk ay kàddu yoo xamante ne ñoom ñoo ñu koy xamle ñu ngi wane seen bopp Mame Mbaye Sylla li ko gën a metti li nga xam ne mooy Alhaji Ndiaye bu 2STV def na ko le fait que mu généraliser képp koo xamante ne sëriñ nga ci mim réew nee na ko moom itam ba tey nañu bàyyi li nga xamante ne ñi ngi koy def ci wàllum coronavirus ndax Sénégal ñun sëriñ si la ñu am pour ñaan yàlla may ñu Sénégal jumaa yi la ñu am di ñaan yàlla may ñu ba tax El Hadji Ndiaye ñu ngi koy ñaan moom moomee nga xamante ni mooy Mbaye Guèye Sylla nee na nay xolaat ay propos am ba tey Mame Mor Mbaye pareegul moom yoonu géej gi Mame Mor Mbaye nee na li leen gën a metti fi nga xamante ni mooy Ndakaaru Ndiaye mooy depuis que ñu taxawal li nga xamante ni mooy jumaa yu Masaalikul Jinaan ñu bari seen xol yaa ngi xasan waaye nee na ba tey du ñu bàyyi nee na ndax ñoom amuñu leen dul Sëriñ Bamba loo leen mën ci wax Sëriñ Bamba moo leen ko gënal ba tax ki nga xamante ni moo fi toggal Sëñ Bamba muy Serigne Mountakha Bachir moom lu mu digle wala lu mu santaane ñoom dañ ciy am fierté di ko defee ni ko Serigne Mountakha bëggee ñuy ñaanal rek képp koo xamante ne jamono gi yaa ngi wéyale di am doomu jàngoro bi nga manifesté wu dangay day tax nga aar ñi nga xamante ne ñoom nga bokkal réew mi waaye itam ba tey képp koo xamante ne rek yaa ngi déglu lépp loo xamante ne xibaar la ni ko Dakar Instant di defee ak ay vidéo am ci ki nga xamante ni mooy Dakar Instant ñu leen di wax rek ngeen gën a fagaru comme niñ koy waxee saa su ne fagaru moo gën a faju ba tey ñu ñuy xamal ne fële ca l'hôpital Fann am na benn cas boo xam ne dañ ko testé waaye gannaaw bañ ko testé nag doomu jàngoro bi di coronavirus nekkul ci yaramam mën nañ ne fii ak ay heure dinañ ko bàyyi mu ñibbi fi nga xamante ne mooy këram ba tey li nga xamante ni mooy gel antiseptique waaye itam ak saabu ordinaire gi da ciy baax nga daal di raxasu bay set waaye itam ni comme niñ koy waxee joxante loxo bi nañ koy wàññi lépp loo xamante ne nee naa ko état bi wax na ko nañ koy jëfee niñ ko waxee bu ko defee rek ñu gën a aar suñu bopp waaye itam aar askan wi day tax rek suñu borom subhanahu wa taala defal ñu ndam jamono gi nag kenn tëddatul kenn toogatul ñëpp a tiit ndax ñi ngi naan feebaru coronavirus bi fan la ñu jëmee waaye li ciy solution mooy fagaroo gën faju lépp loo xamante ne naam ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy médecins yi ñi ngi koy digle ñu daal di koy jëfee comme ni mu waree comme ni ko bërki démb njiitum réew mi son excellence monsieur Macky Sall président de la République du Sénégal ni mu ko waxee ñu daal di koy jëfee noonu waaye ba tey moom mi nga xamante ne askan wi daf koy bàyyi xel lool muy maître Ciré Clédor Ly daal dinay génn def ab sortie bu ama am solo jëmale ko ci ñi nga xamante ne yoon da leen féete ginnaaw muy prisonniers yi di ñaan état bi libéré leen ndaxte xeetu jàngoro bi di coronavirus bis bu duggee ci li nga xamante ne mooy kaso yi nekk ci mim réew dina ëppi dayoo lool ndax gis nañ condition de vie yi nga xamante ne dañ fa nekkee ñuy laaj li nga xamante ne ñoom ñooy prisonniers yi nguur gi lan ban décision la Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube afin d'être les premiers au courant des toutes dernières nouveautés en vidéo. Page Facebook Dakar Instant, téléphone, plus 221 77 561 55
46 77 506 85 74 78 123 86 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.